Onsbillah bismillah wajahal kalaami rasidan wa murshida barke borom Touba mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu amaan nañu mbégte ak contentement bu baax a baax ñëw si dëkk bu sell bi waaye bu barkeel bi di Xelkom waaye nag bu ñu nee Xelkom ñu ngi nekk si daara ji nga xam si ni moo di Touba Xelkom di daaray Neuf ñu fi amal bés bu mag muy cant te cant gi nag ñu ngi ko jëmal si Seexuna Cheikh Saliou Mbacké ñu taxaw ak jenn jëwrin ñu koy wax Serigne Mohamed Faye ñu koy nuyu di ko ziar bu baax a baax di la wax Serigne Mohamed Faye ginnaaw boo nuyoo daal di présenté wu ndax fi nga jàngi ak ci aju nga leeral nu bis bi lan mooy sabab bi ak ñaata at ngeen tàmbali def bis bi nga xam moo di sant ngeen sant borom jàmm ak jamono. waaw salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi nuyu mbokk jullit yëpp di nuyu mbokk taalibe yëpp rawatina samay mbokki donga di leen nuyu nuyoo bi gën ci nuyoo jullit muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw bu ma nuyoo ba noppi nag di jëm ci bis bii nga xamante si nii moo ñu fi tax a daje ñun ñëpp muy ay tu tànk yoo xamante si nii fii lañ nekkoon ci Touba Xelkom jàngee fii ba wàcce alxuraan ba bind ko ba wattu ko ba sëñ bi ñaanaloon ñu yeweeku dellu ci mbokk yi biñ demee nag ba xam li ñu Serigne Saliou defal xam ci as tuut ñu ne woon kat nag ñun war na jaadu na it ci ñun ñuy dajale suñuy juróom ak suñuy fukki dërëm di ñëw ci barab bii nga xamante si nii ba dara du dara lépp fii la woon ñu fi ñëwaat di fekk ci donga yi di leen bégal mooy bis bii waaye nag bis bi nag li ko sabab dëgg nekkut ak cant waaw ndax dañ ciy ñaanal way daw lii chaque at di fi jàng ay kaamin li mu daaree Xelkom yi suba ak ngoon di mu doon suba ba suba maanaam day commencé 9h ci suba ba 9h ci suba waat waaye 9h ci suba ba 9h suba yëpp du génn ci alquran ak xasida ak zikrullah ginnaaw bu loolu lépp wéyee nag la sabab bis bi dëgg mën naa ne matut 7 personnes waaw ndax mbaar mii ci bundu daara ji bokk na ci li sabab bis bi ndax ba muy soog a door dañoo toogoon nii rek doon xalaat naan fii de buñ fi defoon am mbaaru féexlukaay dina doon mbaar moo xamante si nii day wax dëgg fa yàlla dina am solo loolu ci daara ji ñu xalaatoon loolu ku ci mel ne Malick Gueye ak Abdou Diouf ak Pam Ndoxo ak ku ñaan Saliou Diop ak ku ñaan Mouhamed Gueye alxuraan moom it yàlla suñ borom daa def li gën ci moom ci liggéey bi la bokkoon ñooñu ñoo toogoon xalaat loolu jël seeni nag dugg ci àll bi dem daggi seeni ngeer ak seeni gitax seeni néegi ñax defar mbaar mi bi mbaar mi àggee nag ci loolu juddoo bi mbaar mi àggee ba ñëpp toog dugg ci mbaar mi doon mbaar mu féex loolu ñu xam ne lii ginnaaw yàlla sëñ Saliou dong nga tax ñu mën ko ñu ne nag war nañoo fexe ba bis bii mbaar mi àgg ñu jàpp ko ab bis saay bu agsee ñu def ko ak sant Serigne Saliou di ci ñaanal way daw lii mooy waral sababu bis bi ba beneen question ñëwaat. macha allah jaajëf am na solo lool waaye nag ñu bëgg a xam dëgg-dëgg ndaw ñi naka la ñu nekkee si daara ji nga gën ñu si indil ay leeral ndax macha allah jamono ji demee na noo xamante ni tubaar fakkaal la ñu bëgg nga indil ñu si daara ji nekkin wi ak ndaw ñi ndax seen lépp ndax mi ngi tubaar fakkaal ba fi mu toll nii. waaw loolu moom duma ci sori ndax ku ne Xelkom daanaka da ngay dajale lépp ndax wax dëgg fa yàlla dong nga Xelkom bu nekk ci daara ji ba jóge fi. maanaam li lay xamal ne ndongo yi seen lépp mën na fii rek mooy comportement bi ñuy mel bu ñu génnee ci biti waaw sëñ Saliou nag da daan wax ne sallaaw day liggéeyal sëñ Tuubaa bii duma ci yërëm gone duma ci yërëm mag ndax pay ga laa xam waaw kon nag defe naa ne ku mel noonu boo nekkee ci daaraam tam xam fay gi kon boo nekkee ci daaraam war ngaa góorgóorlu ba lépp loo xamante ni lu baax la booy dem nga buub ko ndax nit mi ngi ut lu baax ngir jariñoo ko waaye da ciy daj ay coono yu ne muy moo xam da ngaa génn dem di jàngi métier moo xam da ngaa génn di liggéey ak lu mu mën di doon fii nag moom boo fi ñëwee bu dee yeewu nga cim xel mboolem métier mu nit ñuy liggéey ci biti mën nga koo mënee fii te duñ la ci fay dërëm doo ci fayeeku dërëm it gratuit lay doon te da nga koy mën koo xamante si nii boo génnee boo demee fa ña koy liggéey di ko liggéey boo demee rek da ngay bokk te pour bii sama ginnaaw wane na ko ndax ñi fi nekk di lakk mburu chaque jour mosuñoo jàng métier mi fii lañ nekk ci daara di jàng alxuraan
di tërbiye boole koog di xëy di dem ci tool ni ko sëñ bi bëggee bi yàlla dogalee Serigne Cheikh Saliou Mbacké ne pour bi kat su ma sañoon la fa Serigne Saliou bàyyi woon mu daan lakk mburu yi ma mottali ko ba commencé waat di andi fëriñ ak lépp dañoo tànn ay nit rek féetal leen fa te mburu miñ bëgg moom la ñuy lakk ba bëri na ay nit ñoo xamante ni buñ fi ñëwee ci santaane bi ñam ci mburu mi dañ naan doo ngay day mburu mi ñuy lakk wuti naag mburu mi nekk ci biti ngir neex gi ak maanaam waaw qualité bi te amul kenn koo xamante ni maanaam génn fi jàngi ko amul kenn koo xam ne jëlee nañ la ci biti pour nga ñëw defal leen formation bi maanaam mébétu sëñ bi la ak seen bëgg-bëgg ñu def ci seenu farlu sëñ bi daal leen koy yombalal. macha allah jërëjëf Mouhamed ñu lay laajee seen diggante ak Serigne Saliou loolu ci mën a gën a leeral ndax comme que jàngee nga si daara ji ba làq ngërëm gi ñu ñaanal la nga delluwaat si mbokk yi lan nga mën a wax mbokk yi ñi nga xam ne ñi lay seetaan seen diggante ak Serigne Saliou jëflante bi woon. xanaa di soññaat ñëpp rek di leen xamal ne Serigne Saliou day du fi jugu fi te du fi mës a jug ndax daraan wax ne sallaaw day xel kom bu ma koy wootee dimbali jaam ñi képp a tax ma di ko woote ndax tool yi ñuy wootee ñi ko liggéey ba mu toll fi ñu koy wootee mën nañ koo yeggale waaye su demee nag ba di ci woo jaam ñi kon nambu leen a dimbali képp a tax ndimbal loolu nag ni mu ko nammee woon ci nit ñi ba tey jii mën naa am ci nit ñi ndax fu ñuy liggéeyee Serigne Saliou yaatu na te lii nii rek daanaka ab firnde la ci ndax bis bii bi muy soog commencé mi ngi commencé ci benn mën a mbaxal te suma juumu dañ koo juuroo woon dañ koo jiiroo fii ci penc mi dañ ko. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit mbokki taalibe yi yéen ñu nuy seetaan amaan nañu mbégte ak kontaante bu baax a baax ñëw si pàkk bu barkeel bii di Xelkom waaye bu ñu ñëwee Xelkom tamit ñu ngi si Daara Neuf ñu koy wax Touba Xelkom ñu daan fi amal bis boo nga xamante bisub cant la waaye bisub ñaanal way daw lii la ñi nga xamante ñoo jot a jaar si daara Serigne Saliou ji di ko amal di fàttaliku ñi nga xam dañoo jiitu tey da bu ngeen gisee tiset yu taaru yi ngeen xam ne ñii ñooy ñi nga xam ne jotanoo jaar si daara ji waaye ñi nga xam ñoo taxawal bis bu am solo bi nga xam ne moom la ñuy amal fii ñu am si sunu mbokku taalibe muy Serigne Mouhamed Gueye mu bëgg noo indil ay leeral si bis bi kañ la tàmbali ak liñ ci xam jot nañ ko see dund waaye tamit xam naa ni dana gën a lancer ay messages yoo nga xamante si ni bonne volonté yi si réew mi te nga xam si ni jëfal sëriñ bi rek moo leen ñor naka la mën a def ba jàpp si liggéey bi ngir mu gën a jëm ca kaw ca kanam ci lu baax kon Mouhamed ñi ngi lay nuyu di la ziar di la wax ni la nga leeral mbokki internet yi nga xamante ni ñi ngi lay bàyyi xel tey ji liggéey bi ba mu dalee ambaleeg ñaata at la ak li nga xamante si foofu ngeen jaar ba egsi fii nii. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu maa ngi nekk ku nekk tur ak santam di leen joxe seen wàccuwaay di ziar ñëpp di ziare tamit waa daara ji ñu fekk ñëpp di leen ziare di leen joxe seen wàccuwaay waaw cant gi nag bañ koy tàmbali ñun ñu ngi nekk si daara ji xam naa bii mooy suñ juróom-ñaari at ñu ngi koy def bi si njëkkoon nag baraada kafe lañ doon tàngal dem si rek jënd fa gerte caaf suñ ñëwee tàngal toog lekk waxtaan daal di ñaanal way dawlu yi léegi nag bis toppaat tamit la même chose lañ defaat bis toppaat dañoo amoon kii kafe lañ def mais teew dañoo toggaaloo mën a kii mbaxal bañ toogee mën a mbaxal bis toppaat si kii lañ kii ay loppantal boobu nawet la tommentaloon am ay nag yi yoon doon waaje kii ñu rey leen dafa leen boobu lañ njëkk tuur daa nga direct si cant gi bis toppaat dañoo jënd xar ak bëy bis toppaat nag mooy ñeenteelu at bi nag ba ñu demee ba ñoo war a cant jëriñ daa yi daf ñoo jox ndigal daan ne balaa ñuy cant il faut ñu dem ba sëñ Cheikh Saliou ñu yëgal ko ba xam ne ñu si jox ndigal ndax kat ñun si kam yeewee ko ni bay jógee fii di indi fii suñu alal war nañ ko say laaj ndigal léegi nag bañ teewee cant gi jàll ñu jógee fii dem ba sëñ Cheikh ba nga ko leeralee tamit mu jox ñu si ndigal daa ñu si soññ bu baax a baax te xamal nañ si dem seen ngërëm àdduna ak alaaxira mi ngi ci daane tamit bu amul lu ko gën a tamit saa bu cant gi di ñëw na koy yëg ndax moom addiyam sax dasee war a dugg léegi nag ñetteelu cant gi dañoo rey nag bis toppaat dañoo rey nag mais bii nag li tax reyuñ nag dañoo xool saa buñ dañuy jënd nag bu seer te buñ ñëwee dund kii bi lekk bi du doy moo tax cant gi ñu def ko ay ginaar boo xoolee ginaar def nañ ko 200 ginaar 100 yi si añ bi lay dem yeneen 100 yi si reer bi lay dem pour xool bu mais gis nga essentiel ni gars yi xale yi xewlu nañ mag ñi xewlu nañ te gisoo mi ngi nii ndawal gars yi des na fi ba léegi kon gis nañu kon li ñu ci bëggoon am na te it affaire yi tamit mi ngi taw feexe bu baax a baax seen côté ndax tey jii nii amul kenn koo xam mi ngi si jàpp koo xam nekkut donga ñi siy dugal seen xaalis ñëpp man si ñi ma xam ñëpp ay donga lañ te ñi si ëpp tamit si daara ji lañ nekkoon génn yeewoo ko dem si biti di liggéey te jëlaat seen alal di ñàkk di indi di ko si dugal boo xoolee bés yu dépassé nañ si 1 million 500 yi si la añ bi génn si la reer bi génn si la ndekki li génn si la tiset yi ñu sol génn ak
yenn bagage sosaan comme bu ñëwee yenn matériels yi manqué nga xam ni courant bi da ngay ñëw dugal courant ak bâche beeg rajo yeeg yëpp si la génn te ñu ngi ciy sant suñu mbokk dongo yi baax a baax surtout tamit ñu nekk fii si daara ji nag ñoom am nañ ci taxawaay bu rafet boo xamante ne nii ñoom ñooñu siy gën a dimbali si liggéey bi ndax suñu ñëwee ñoo ñuy teg si yoon bi ñoo ñuy wan ne lii lañ war a def lii mooy gën a doy lii mooy gën a doy di ñuy teg si yoon bi ba saa bu ñu paree rek chaque at cant gi day gën a jëm kanam chaque at cant gi day gën a jëm bu suñu ñëw si cant gi gën a néew ren cant gi am na ndékki bi caak rek solo te daanu am si cant gi da nga daan xëy naan café lekk mburu dem wàññi tey togg mais ren defar nañ mburu chocolat ñu pare si mburu chocolat defar caak rek soow xale yi ndékki mag ñi ndékki ba suur ñu ngi si añi reere nag macaroni lay doon macaroni ak ginaar lay ànd ak mburu guddi gi dañuy fanaan si mbaari fanaanee jàng ba fajar bu mu fanaanee jàng ba fajar dañuy jàngale ay kaamil ñaan si way dawlu yi bu ñaanalee way dawlu yi jàngale si ay xasida kuréel yi fanaanee jàng ba fajar am na ay saar waxtaan kat ku mel Sëñ Saaliw soxna ñun da nga siy dalal ku mel Sëñ Saaliw akasa day ñëw jàng si fajar gi te di si ñaanal tamit suñu mbokk way dawlu ku mel ne Seydina Mohamed Gueye moom nit koo xamante ni ko sonnoon si bis bi la yeewee ko na woon mais chaque jour musu talaan moom moo nekkoon ki gënoon mokkal si ñun alxuraan moo yoroon mbaar mi mooy wooy kuréel war a jàng mooy saytu kaamil bi mooy saytu lépp te tey su borom làkk na ko mu jiituñu yàlla na ko yàlla yërëm te ay fa si kawam ku si mel ni alaaji Mbike kooku tamit si mbokku taalibe yi dem la am na tamit suñu benn mbokku taal boo xam tamit nit ku sonn la mais dafa def accident si Porokhane bi muy Sëñ Cheikh Fall Naar accident métti de te nit koo xamante ne la nii ku am njëriñ ku am pësee si cant gi nga xamante ni amul bis bu cant gi mos a woote te alalam dugg si coonam dugg si yitteem dugg si dooleem dugg si te ren gii yàlla dogal na ni ñëwut mi ngi tëdd hôpital feebar def accident bu métti ñu ngi ñaan yàlla tamit suñu borom saafara ko te wéré ko bu baax a baax te it tamit li mu si bëgg a sànni lu ndaw tamit gars yi bëri dañoo jàpp ni cant bi du dem ndax am na ñoo xamante ni comme ñun la ñun ay mbokki dong comme ñun te cant gi dañuy jàpp ni ñun ay caaxaan moo ñu si tax a jóg wala ay dugg wala ay yeneen ak yeneen te lii ñun ndigal Sëñ Cheikh Saliou lañ ci am nekk loo xamante ni dañoo jéeg-jéeg toog nii rek sos ko dëgg la nag toog nañ sos ko mais ndigal moo ko lalaat moo tax ñun suñu kéemtalaay kàttan la ñuy jéem def pour jéem a def chaque année dañuy ñëw at bu gën a ñëw bu gën a neex moromam lii ko jàpp ni ñun dañ ciy dugg nii pour génnaat yaa ngi nax sa bopp ku si génn si ñun ñii su borom moo jël sa bakkan gis nga ñëpp seen liggéey lañ bàyyi ñëw fii ku si nekk da ngaa bàyyi si liggéey ñëw fii ngir bis bi bu bis bi jàllee nga demaat ñibbi jiwaat te ñu leen ñaanal ñu ñëpp di leen sant te su leen neex tam mu leen see bañ a fekk mënoon nañoo wax ne Sëñ Saaliw daf ñoo yar ba pare delloo ñu ku nekk démarche la nga ne mais déedéet daf ñoo yar dépassé ñun loo xamante ni xam nañ ni liñ am fii mënuñu ko am feneen moo tax chaque jour ñuy tourné waat di daw di ñëw fii li ñuy liggéey ñu koy jël di ko def fii ndax li ñuy defal ndey ak bàyyi mënuñu koo defal ndax nit ki nga xamante ni moo la jël nga nekk ndaw mu tàggal la jàngal la alxuraan jàngal la xasida dafa la yar dafa la teggin bu nit ki la gis naw la kooku kat am naa yaakaar ne saa boo génnee nekk si bërëb liggéeykaay ba foo dem ñu naw la kooku war nga mën a nemmeeku ñu nekk foofu te it ñëwuñu fii tamit ngir wanew ñëwuñu fii tamit ngir puukarew ndax ñun dañ daan toog fii nit di ñëw di indi dund ñu siy kontaan suñu xol di sedd di leen ñaanal ñoom ñu siy gis yokkute boobu nag ñu daan nekk xale di ko gis si ñoom ñu koy def si ñooñu la ñuy roy ngir di ko indiwaat dund fii ngir xale yi di ñu ñaanal seen xol di sedd ñu si am yokkute wasalaamaaleykum wa rahmatullahi benn question rek laa si am bu moo xam danaa la ko posé mooy tey maam liggéey bi da ngeen ko yemale si ñi nga xam ne ñoo fi jotoon a jaar wala tey yéen a ngi woo ñi nga xamante si ni bëgg nañoo jëfal Serigne Saliou ngir bu bis bi ñëwee ñu mën a génne seenu ñàkk jëf ko ci ba mbedd bi dëkk bi yëpp ñu tant ko mboolem fay mën a nekk ak daayira yi yëpp di ñëw di jàpp si liggéey bi ndax yooyu noonu tamit da ngeen ko si faral di yàlla waaw bañ commencé ba léegi nag loolu amagu si mais tamit liggéey Sëñ Saaliw tamit kenn mënu see daax kenn ndax Sëñ Saaliw daan wax ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa du ma si yërëm nit ndax fay ga moo tax léegi nag lii nag képp ku si am yéene te yàlla rek tax nga xam ne dimbali sant borom xel ko moo tax nga ñëw ngi def ko dañ siy nangu ànd seeg yow képp ku si am yéene addee ngir ñëw jox ngir sant borom xel ko dañ koy nangu ànd seeg ndax ñun li ñuy def nii te yàlla rek tax moo si def te ci ngërëmal yàlla lañ ciy sàkku ak ngërëmal Sëñ Seex ndax tey jii nit ki leen li ngay def nii ngir ma àdduna ak alaaxira ngi si comme moom xam ne lu mu ci ne teg si tegal daan le su ma ko doon yegg chaque année dama si joxe sama addiya loolu la ñuy wax chaque at dama siy joxe sama addiya te tey ñu ngi ko siy sant bu baax a baax a baax a baax a baax ndax tey it mënoon nañu koo gàntalal ndax fii ñu bëree di fi ñëw di fi indi seen addiya da koy gàntal te tey jii ñun tamit ñu nangul ñu ko kon loolu tamit sant la goo xamante ni tamit ñu ngi ko koy delloo di ko sant tey ñaanal suñu sang ba suñu Modou Moustapha suñu borom yokk ay leeram te taas ñu barke ndax dem na dem goo xam ne gis nañ ñun ñëpp ndax am na benn jour ñëwoon na fii si forage di wax daal liggéey suñu Tuubaa de képp kum yaakaar ni foo nga nekk dalaa tax ngay naaje ku la koy wax jàppale muy nax boobu ndax saa boo génnee di nga ko raw te yàlla xam ne man mii gis naa loolu ndax man gis naa ñoo xamante ne nii ba may dem daara nekk xale bu ndaw fa laa leen bàyyi ñuy liggéey mu ñëw si daara ji tër bi ba sonn génnaat demaat di fekk leen fi di liggéey te ñoom ñoo may soxlaa man du ma leen soxlaal kon waxam jooju ñëw na
moo tax liggéey Serigne Saliou jarul kenn di si ñëwee kenn comme nga nekk daal ñaanal da nga fay yàgg ak wala dugg na fii génn na fii loolu du si dara saa boo génnee képp ku la doon xas yaa koy raw képp ku la doon xas ngir li nekk gi fi nekk wala mu la si xoolee bu di kii dof la wala dugg na fii génn na fii wallahi boo génnee yaa koy raw ndax bëri na fi nit ñoo xam ne ñi ngi génn yeewee ko te ba ñuy ñëw fii farañ la bàyyi ngay liggéey ñu ñëw fii tërbiyo gënaat dem tërbiyo te ñoo lay dimbali ñoom duñu am si yow soxla yoo am si ñoom soxla te saa boo amee si ñoom soxla ñoo ñu fajal la ko te bépp dongo Serigne Saliou boo fekk si bitim réew muy France muy Touba muy Dakar fépp foo mën dem saa jotaay boo mën di fekk da ngay fekk xam ne kii bokk na ñi fa gën duñ ne nag moo fa gën mais day bokk si ñi fa gën ndax saa booy ñëw fekk di nga fekk mu làmmoo jukko yoo xamante ne nii bokk na si jukko yi gën si doomu aadama di nga fekk mu jub nga fekk mu am diine di nga fekk mu am l'islam te du wor te du dugg lu yoram nekkut te loolu daanaka boo ko génnee si ne jeex na te boo xoolee dongo yi si nekk yëpp noonu lañ maasee def amul benn dongo boo xam ne ngay xëy naan da nga koy seeti ci police wala ramasse nañ ko wala dugg na fii génn na fii amul kon nga xamante kon Serigne Saliou comme mi ngi dimbali ñu bëree jërëjëf mi ngi noonu kàddu yooyu mbokk yi ba tey ñi ngi fii si Touba Xelkom kon ni leen ko waxee woon rek bis bi nga xamante si ni moom la donga Serigne Saliou di amal fii muy bis bu mag di bis bu màgg di bis bu rëy muy bis bi nga xam ne si leen di fàttaliku way dawli di sandaali seen jàmbaar ji Serigne Saliou ñu taxaw Serigne Ibrahima Ka moom Serigne Saliou Mbacké xam ni boo xoolee jëmm ji rek xam ni dafa fees dell ak bëgg Serigne Saliou macha allah mu féete si wàllum organisation bi organisation nag ku ko xam ni mooy li nga xam mooy leen gën a soxla ci li nga xamante si mooy mbooloo ndax mbooloo bu amul organisation rek pour mu jaar yoon du yomb yàlla dogal mu bokk si ñu ko jiitee Serigne Ibrahima ñu bëgg nga ñëw lu si côté boobu nga xam mooy wàllum organisation ni nga def ba organiser waañu ba nit ñi añ ba suur ñun ñi tubaar fa kàlla am na noonu def ak ginaar yi te xam naa reer bi tamit tubaar fa kàlla fekk nañ la si bagage yi nga di ko lijjanti léegi nan nga ko organiser ba mbir mi taw feexee waaw xanaa ñu ngi leen di siyaaraat baax di siyaaraat mbokki internet bi ak mbokki jullit yëpp mbokki dongay Xelkom yi mbokki waa kër Serigne Saliou waaw xanaa ànd ceeg mbokki dongay rek ba lépp loo xamante ne war nañ ko doxalee ci liggéey bi rek ñu waxtaan seeg ñëpp ba teg jël poste yi fépp foo xamante ni poste bi war naa mën a dox ñu xool ki ko mënee ñu teg ko fa ne wàllam añ bi dañoo xool daara yi nekkoon si daara yi te jóge fi te bàyyee ko fi ñu bool leen ci ñoo xam ne ñoo ne si wàllum waañ bi bu waañu paree ñi dëgër ñi ñooy dem ci wàllum tibate bi toppatoo ko am na ñoo xam ñoo ne si biir daara ñooy dalal gan yi waaw mu nekkee wàllum xéwal goom noonu lay demee kaamil bi nag kaamil bi am na ñoo xam te ñooy ne ci wàllum kaamil bi am ñu ne ci wàllum mbaar mi kaamil bi dañoo tànn kilifa yoo xam te ne ñooy ne ci si mbaar mi bu kay jàng kaamil jotee ñooy soññ ñu war a jàng kaamil moom daal lépp lu ci nekk rek utal nañ ko programme ba nga xamante ni moom képp ku ñëw rek dañ la ma dalal am nañu fi nekk ñoo xamante ni ñu ngi dalal gan yi tey boo ñëwee rek dina ñëw dugg ci daara ji te xamaguñ fi nga jëm boo ñëwee am nañu fi nekk ñoo xam te ñoo lay jubbanti yóbbu la ci mu néeg teg malaay wala basang gi wut ndox jox la dalal la bu xéwal gu ñëwee ñu indi la xéwal nga añ ba suur waaw moom daa mel ne côté boobu noonu la demeegut. macha allah gis nañu dëkk bi macha allah nit ñi ngi ñëw ndànk par ndànk di teewi si bis bi ndax maanaam du ngeen am ay jafe-jafe ci wàllum xéwal ak yooyu ndax mën ngeen a programme benn bûcher ñëw mbooloo mi ëpp loolu noonu mën ngeen si am problème wala mos leen am si yooyu noonu benn jafe-jafe. waaw loolu moom lim ñuy dal bëri na ndax bisu Serigne Saliou moom te boole si rawat na ñu koy defee Xelkom moom app bi amut moom da ngay xayma di def rek da nga ñëw mu ëpp nga ñëw mu mat sëkk moom tey gisu nga tey togg nañ 13 mana waaye teew 13 mana yi jeex na tàgg waaw kon moom bis moom amut ëpp waaye moom lu baax moom képp ku ci moo dugal sa loxo rek moom dañ la ci woo ndax sëriñ bi lañ koy defal yaatal nañ ko ba si ñëpp bañ na ko ba dañ koy dugal ci internet yi da ko dugal ci telegram bi ak YouTube bi yëpp waa TikTok bi kon ñu ngi ciy soññaat ñëpp rek képp ku ci mën a jàpp moom waaw ñu ngi la ci soññaat te bis bi Serigne Saliou lañ koy defal ak si ñaanal suñu mbokk way daw la yi mbokk jullit yëpp rek waaw. tey jii ndax yéen a ngi séntu daayira yi nga xamante si ay fondation sopp Serigne Saliou ndawi Serigne Saliou leen lu nekk Serigne Saliou am na ndax yéen a ngi séntu bis ñëw ñu gaare seen i camion wala seen i bus ñëw indi seen i xéwal boole ko ak yéen li ngeen yor ñu dundal ko ba génne bâche bi sax si digg penc mi ñëpp bokk dundandoo bis bi ndax yéen a ngi xaar loolu. non yaa ngi may woo ci li am solo ndax bisu Serigne Saliou damay sawar ànd koog ñëpp bañ na ko ba su ma la gisee rek nga xam ne yow liggéeyal sëriñ bi ñor na la dama la ciy woo jox la numéro bi bañ na ko ba marché laay liggéey waaye mbokk commerçant yi yëpp koo xam ne xam naa ko dem naa ba ci yow wax la ko
kon nag yaatal naa ko bu baax saalihaat yi ngay wax su ma sañoon képp koo xam ne da ngay liggéeyal sëriñ bi te sëriñ bi ñor la rek dañoo jàpp ci bis bi bis moom bisum ñëpp la ñu ngi cee woo ñëpp lu baax kese la waaw. jërëjëf sëriñ Ibrahima macha allah am na solo kon leeral mi ngi noonu kon mbokk yi ñoo ko gisandoo yéen ñi nga xamante ne liggéeyal sëriñ bi rek moo leen ñor te loolu rek ngeen bëgg ngallaawaay bis bi nanu fexe ñun ñëpp ñu dugal sunu loxo jàpp ci li nu waree ndax jàpp googu noonu mooy jàppale sunu bopp dimbali sunu bopp la tamit. ayca mbokk yi ba tey ñu ngi fii si Touba Xelkom waaye bu ngeen nu gisee ñu toog ak soxna su yàññ si di maire Khady Tall kenn dootu ko présenté si biir réew mi rawatina bitim réew di yaayu dongo yi waaye di seen maam di seen bàjjen di seen lépp taxawaayam si daaray Serigne Saliou waaye taxawaayam si Touba Xelkom ak mboolem daara joo xam Serigne Saliou yilif na ko taxawaayam bu am solo. jëf gi muy jëf ak donga yi tey jii ñu dëkk fas yéene ko dégg sunu micro ngir mu leeral seen diggante ak taalibe yi nga xamante si ñoo nekk fii di jëfal Seexuna Seex Saliou Mbacké kon sunu yaay Khady ñu ngi lay dégg sunu micro di la laaj sa diggante ak dongo yi sa diggante ak Serigne Saliou lan nga yëg ci Serigne Saliou ba tax njabootam gi nga taxawal ko ni nga ko taxawee. yaa ngi laaj rëy na de asbilahi min seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf yàlla sama borom jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf Serigne Mbacké Mohamed sama Serigne ba li nga ma laaj moom du neex a wax sama digg ak donga yi sama digg ak sama njaboot rek nga ma laaj sama njaboot nag moom ñooy sama njaboot rek donga yi ñooy samay doom Serigne bi rek laa leen jàppe nag ndax man depuis may doon xale ba ni ma doone mag ku ma mën a ànd rek ku dul dong ànduma kenn ndax man dama muritu ci daara Serigne Mbacké Mohamed dégg itam la Serigne Mbacké Mohamed daan wax ci Serigne Saliou dégg la Serigne Saliou daan wax ci Serigne Mbacké Mohamed ndax Serigne Saliou dana wax naan bu ma àdduna bépp jàppee te Serigne Mbacké soxla jàpp ma day mel ne kenn jàpp ma waaye bu ma àdduna bépp bàyyi te Serigne Mbacké soxla bàyyi ma day mel ne àdduna bépp ma jàpp loolu rek laa jàppee nag donga yi tax ma ànd ak donga yi ba fu donga yi mën a nekk rek ma nekk fa sama yëg-yëg ci donga yi ne moom boo ma ko laajee day metti lool ci man ndax donga yi rek laa am aw ma kenn ku tudd donga sama kër donga rek a fay nekk nit sax du fa nekk du ma ànd ak sax donga nit ñi sax nawlatuñ ma ndax donga yi ndax man donga rek laa am lépp lu may nekk wala lépp lu may dugg wala lépp lu may def te donga amu ca wala la nga si duutuma ko def ndax man mënutuma ànd ak ku tudd donga rek laa am fu ma mën a taxaw te donga taxaw fu duutuma fa nekk fu ma lu ma mën a def te donga àndu ca man bokkatuma ci loolu mënutuma dugg ci loolu donga rek laa am donga rek ñooy samay doom tam te it ñoom laa fas yéene di àndal ba abadan ndax sëriñ bi rek laa leen di xoolee te sëriñ bi rek laa leen jàpp ma leen lenn lu du sëriñ bi fii ne bu donga duggee sama kër rek dama naan sëriñ bi agsi na sama biir kër bu ma bokkee ak donga lekk rek dama naan sëriñ bi laa bokkal te sama àdduna bépp man donga rek laa ko gën a bëgg ndax donga moom mooy li nga xam ne man moo may dundal su ma ñàkkee donga laa gis mu saafarawu su ma amut donga bu ma gisee mu saafarawu su ma xiifee su ma gisee donga rek loolu lépp day saafarawu su ma feebaree sax bu ma donga wooyee bis boobu laay la nga si mbat Serigne Mbacké soxna loo bis boobu wér naa donga yu ndaw yi yeeg yu mag yi ñëpp laa yemale fii de soo demee sama kër donga yi nii lañ may wëre comme ni ma ñuy wëre nii rek noonu lañ may wëre man moom donc sama digg ak donga moom mënu ma cee wax dara ndax macha allah loolu donga rek laa am donga rek laa am donga laa am ba abadan ba bu may faatu donga rek laa am te fu ma mën a ni rek donga laa am keroog ba sama papa faatoo sax ay donga ma ko yeggaleel fañ jëm taxawul ma ko ba jencal ma ko kon man donga rek laa am amul du donga macha allah am na solo mi ngi noonu kon jërta laajte ndax gis naa ni ku xool image bi biñ koy doog a tàmbali gisoo woon kenn ci ginnaaw waaye jamono ji donc yëpp ñëw nañ ci ginnaawam taxaw wër ko kon lépp loo gis lu nekk rek day am firnde waaye firnde baa ngi nii kon soxna si ñi ngi lay ñaanal bu baax a baax li nga bëgg yàlla na la ko suñu borom defal li ngay sàkku si dongo yi tamit yàlla na la ko suñu borom defal ndax nii la rek nit moom boo bëggee xale rek dara jomb la waaye ku bëgg ndaw yi Serigne Saliou tamit dara jomb la kon yàlla la yàlla sàmm te aar la bàyyi la ak njaboot gi ba lépp li nga si naan rek nga def ko si ñoom waaye ñoom it lépp li ñu yéene si yow rek ñu defal la ko si barke Serigne Saliou Mbacké barke Serigne Mbacké Mohamed jërëjëf dongo yi nga xam ne ñoo fi bàyyi ko Ahmed Gueye ñoom ñooñu ngay wax ak ñoom Saliou Gueye ñoom Baye Sall Gueye moom xam te mi ngi dëkkoon njurul ñoom ñëpp at moom ni muy nelaw suñu jóge na suñu kër ànd ak tracteur ba mu fees ak dongo ñu màggale fa ñibbi ci gannaaw tuuti rek ñu ne faatu na man lu ko dal ñu ne dafa daanu ci camion bi ñoom ñëpp maa ngi leen ñaanal suñu borom yërëm leen waaye musuma julli tam te ñaan lu ma dongo bu faatu dongo yi yëpp ku ma ci yëg na faatu na fépp fu ma tàllal yàlla samay loxo rek maa ngi ñaan suñu borom yërëm leen ko na leen ak Serigne Saliou yàlla na suñu borom yokk seen leet taas ñu seen barke ci daraje Serigne Touba waaye dongo yi ma ama seen fay mënu ma leen a fay yàlla rek laa leen bàyyeel dongo yu mag yi nag ba ci yu tuuti yi ba ci yu ndaw yi
aw ma seen fay wallaay lancé aw ma seen fay fu ma taxaw nag taxaw nañ fa lépp lu ma soxla woo leen bis booba ci lañ bàyyi seen yite yëpp ñëw ci man fépp fu ma nekk rek ñoom doo nga ñu ngi sama wet kon yàlla rek laa leen bàyyi yàlla na ma leen yàlla fayal ngeen di fay te sottil ma leen ay ndimbal ak yërmande faje leen aaju ji may leen xéewal yu bëree bëri yu mën a yor seen waajur yi Mor Faye mii ñoom yeewu ko fi ñoom Cheikh Sey xale yi fi yeewu ko ñoom Salloo duñ def dara te waxuñu ma ko lépp luñ dugg rek wax nañ ma ko bu ñu takk wax nañ ma ko bu ñu céetal wax nañ ma ko bu ñu ngénte wax nañ ma ko te yooyu yëpp mën nañ suñu yeewu ko bàyyi ko Mor rek léegi donc yaa ngi dégg mu naan ma yow yaa ma fi indi yow laay waxtaanal seexu naa cuun léegi la ma woo fii kon dong yi man amoo seen fay wax dëgg yàlla rek laa leen di bàyyi kontaan naa lool nag bis bii tam soo gisee ma ñëw xat naa lool ñaari fan yëpp maa nga ko sëñ Moussa Saliou waaye mënuma ba ñëw ndax samay doom la ñoo xewle te su ma fi taxaw rek day metti ci man moo tax ma ñëw walaay naa si mbàkk sëriñ mbàkk sama jërëjëf mi ngi noonu kon sunu yaay la woon ci kàddu yi rafet na jaajëf kon sama caméraman kon ñu daal duggaas bi dongo jërëjëf. waaw asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar rawatina suñu mbokki téléspectateurs yi fii ci Touba Xelkom ñu gën koo xam ci Daaray Neuf doon fi amal ak sant Serigne Saliou tey nag ñu jàkkaarloog benn jëwriñ ci jëwriñ yi muy Serigne Galas Diop nekk ak leer ci Serigne Mbaye Diop moom Serigne Saliou Mbacke ñu bëgg koo jox kàddu gi mu wax lim xam ci cant gi leeral ñu lépp ni mu demee bisimilah Serigne Galas. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatuhu di nuyu mbokki jullit yëpp mbokki taaliba yëpp nuyoo gi njëkkee si Serigne Moustapha Saliou yàlla na yàlla yokk ay leeram ci barki yoonu murit di ñaanal mbooleem taalibe yi nga xamante ni toppoon nañ Serigne bi ba ñu xëy suba gisatuñu leen ñaan yàlla fañ nekk ci fi ñu jógee fa nekk daal leen gënal ci barki yoonu murit de wax ni cant gi nga xamante ni moom defal nañ ko fii ci Touba Xelkom na xam te ñun ñi ko def taxawal ko ñëpp ndawi sëriñ bi leen ba seen waajur di leen jël di leen jox sëriñ bi tout tànk lan dem ba màggee si sëriñ bi nekkee mag sëriñ bi ban demee ba dox nag am na ñoo xamante ni jiit na leen fi taxaw lu ñu leen ko ñu si toppaat kon doonoo dem ba xam ni moom sëriñ bi li nga ko mën a fayee amuñu ko waaye li nga xamante ni am nañ ko te war kaa def muy cantel ko fu ñu mënti nekk rek sëriñ bi cant dong la nga ko mëneel waaye tamit mënuñu ko dara di wax ni tamit ñëpp def nañ si seen kemt lay kattan te di ñaanal yàlla te di ñaan ci barki sëriñ bi lii ni mu gën a jëm kanam ci kanam ci barki sëriñ bi di wax ni boo séenee maam doxali ni cant gi ànd nañ see gëm-gëm ànd see man-man ànd see pas-pas donte nag def nañ si lan war a def lépp sëriñ bi ñun mënuñu kaa fay lan ci man mooy def suñu kemt lay kattan te gëm ni moom sëriñ bi nangu na ko te di xam ni nag ñun ñii li ñu taxawal nii doonoo ñëw taxawal ko togg suñuy togg ndax ñun bu fekkoon ne sax doonoo ñëw joxe ndox te xam ne sëriñ bëgg na si rek loolu rek wàcc nañu waaye nag cant gi doonoo xam ne lii mënu see ñàkk te lii nga war a mën a def génne say berne gane la gani ak toppatoo mbir mi lépp mu jàkk te xam ne loolu la war a def te nag nañ ñaan yàlla si barki sëriñ bi dëgg si te xolam sedd ci barki yoonu murit te di ñaan yàlla nag ñi nga xamante ni taxaw nañ cant gi yàlla na gën a am jot gi te gën a am pas-pas gi te gën a am nangu gi te ñun ñi nga xamante ne topp nañ si ginnaaw sëriñ bi ba yegg fii ñu yegg ba sëriñ bi jóge cantal yàlla na yor suñu milliards bopp yoo xamante ni danañ ko nangoo joxe si alalu sëriñ bi si barki yoonu murit wasalaamaaleykum. waaw jërëjëf Serigne Galas mu mel ne kàddu yi matale na ci leeral gi am na solo kon ñuy jël kàddu gi di ko jox Serigne Saliou Gueye Wakana Haqqan moom it mu leeral ñu moom it ci cant gi ndax mbiru sëñ bi moom dafa yaatu waaw géej la rek ku xuus ba àgg fa nga yem rek da ngay jox keneen mottali Serigne Saliou Gueye maa ngi lay nuyu. salaamaaleykum ñu ngi lay delloo nuyu bu baax a baax Cheikh bi. mu mel ne nga ñëwoon Touba Xelkom Daaray Neuf fekk donge di am ak sant Serigne Saliou waaye nag di ci ñaanal way dawli mu mel ne da ngaa ñëwoon teewee ci lan ngay wax mbokki donge yi. waaw ginnaaw bi ne nuyu baax ziare leen di ñaanal Serigne bi Serigne Moustapha Saliou moom Serigne Saliou suñu borom dooli leeram te taas ñu barkeem di ñaan yàlla yàggal fi Serigne Cheikh Saliou Mbacke ba mu àggale ay yéene ki naan yëpp si yoonu Serigne Touba di ñaanal mboolem kilifa diine yëpp. di ziare mboolem jëwriñ ni Touba Xelkom ak mboolem jëwriñ ni daari Serigne Saliou yëpp di sant bu baax a baax suñu mbokki dongay di am mbégte ak kontaante bu baax a baax ci lii nga xam ne taxawal nañ ko muy cant Serigne Saliou cant Serigne Saliou defe naa kenn ku nekk war na ko def surtout ay donge Serigne Saliou képp koy def rek donge Serigne Saliou ngay jàppale si ndax ñoom ñi nga xam ne ñooy njabootu Serigne Saliou di alali Serigne Saliou dañ leen si sant bu baax a baax di ko rafetlu bu baax a baax
ñun nag ñu si am mbégte mu yaatu mën naa ne sax kenn ku ko def ko ne ñun ngeen ko defal ndax sëñ Saliou dafa doon jëmm joo xam si suñu borom dëgg la ñun suñu Sam Mbacké Mouhamed mooy suñu sëriñ waaye suñu wayjur dañoo dippe sëriñ Saliou mën naa ne suñu genn wàllu xool sëñ Saliou la suñu genn wàll gi dëkk di Daaru Xuddoos kon lépp suñ lépp sëriñ Saliou la ñu am ci moom cofeel gu kawe ak njabootam ba ci ay dongaam ñu fasante ak ñoom ay kóllëre ba waral bis buñ amee rek saa buñ ak fu mu ñu mën a fekk rek ñu dagg suñu te ñëw ci lii nag dañ leen ci sant baax baax di leen ñaanal ci barke Serigne Touba ak alquran wa kaana haqqan mboolem lu ngeen si jëf yàlla na leen ko Serigne bi fay ngeen yàgg koo def lool dem ba ngeen koy def seen njaboot ñëwaat di continuer di ko def ci barke Serigne Saliou ñu ngi leen koy ñaanal bu wér-wér di am mbégte kontaante bu baax a baax nag di sant ñëpp mboolem ñi nga xam ñi ngi si wàññi ak nekk fépp rek ñi leen sant baax di sàkku ay ñaan ci yéen bu baax jërë ngeen jëf salaamaaleykum wa rahmatullah jaajëf Serigne Saliou Gueye mu mel ne kàddu yi matale na loolu ginnaaw bu loolu jàllee kon mu doonoon ak sant Serigne Saliou ñu doon ñaanal way dawli yi doon ci rendement Serigne Moustapha Salih Mbacké mi fi bàyyi bu yàggut ak mboolem mbokk julit bu bàyyi ko ci àdduna rek yàlla suñ borom yeesal ci yow yërmande ak jéggal àll àjjana yi gën a kawe barke borom Touba Mbacké wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh